bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim ya jumlatan qad sallasu bidalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun ya jumlatan qad sallasu bidalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidun ya jumlatan qad sallasu bidalalihim بأنني عبد إله وإنني لمجاهد وصنعتم أن المدافع عندنا والكل منكم سخيا ويواسد وما قالكم حق فإني عبده وخديم عبد الله di leen delloo it ab siyaare di ñaan sa borom yokku ne ndimbal ak kàttan te dolli noo téyel boppam te dolli noo sàmmal boppam te dolli noo aaralit boppam ñu dénkante ñaari baat rek bala ñoo dellu ci yitte ya la ci njëkk mooy suñu yitte yépp ñu xam ne yitte ja ca gën mooy jëm ci yàlla sunu boroom ndax lépp lu ñu mën di yittewoo rek yàlla sunu boroom moom mi nga xam ni moo nu amal ci gannaaw ak ñàkk te indi nu nit bàyyi nu fi bàyyi noog sunu xel ak sunu wér moo tax ñu tala yittewoo loolu te am na noonu bu ko jëflante woon ak nu nit xëy na duutuñu talati lenn lu may moom ndax xëy na mënoon nañoo teg loo xamante ni fu ñu toll dañ naan siiw loola mu teggi ko bañ mën a dox jëm ci yeneen yitte te loola moom dong moo koy man waaye nag baggum ñu bàyyeeg sunu bopp ci yërmandeem ak ndimbalam ak tawfeexam buum tax mukk nu jàpp ni dañoo war a wéy di boy di jëm ci yitte yoo xam ni di gënale yitte ji jëm ci moom ci yeneen yitte yi ci des loolu jullit bi ne war na koy bàyyi xel jullit bi war nay bàyyi xel ki nga xamante ni yàlla daf ko bind ngir moom bind ko ngir àdduna ka amul jooja yaakaar doxul woowee doxin jubluwut ca boobee jublu kooko war nga koo bàyyi xel ngeen nga xam ne waroo bokk kooku aw doxin waru leen bokk jëfin waru leen bokk waxin ndax yow dañ laa bind ngir yàlla donte mbindeef yépp la waaye nag jullit bi moom moo yeew boppam ndax bi nga tànn ni dama nekk ab jullit seede ne yàlla kenn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la booba yow yaa tënk sa bopp kenn tënkatu la war ngaa xool sa doxin war ngaa xool sa waxin war ngaa xoolaat sa bopp bu baaxet kon maa ngi leen di dénk kenn ku nekk ci noonu nay góorgóorlu tey farlu ci digganteem ak boromam ci digganteem ak moromam suñu digg ak suñu borom nañu fexe dara bañ cee ñagas dañ koy jéggul suñuy rëcc rëcc di ñaan mu tëbb nu kàttan gu nu ko mën a jaamoo tam nangul nu jaamu gi suñu diggante ak suñu moroom yi jullit ñi bu ñu yéene kenn lu ñaaw te buñ ko wax te buñ ko jëflanteek moom it képp koo xamante ni mi ngi li ñu yéene lu ñaaw dina wax lu ñaaw nun na nekk fi yàlla rek yàlla moom boo nekkee fi moom lépp lu jëm si ci yow na may doxee sa digganteeg loolee dana ko xam te kenn du ko jàngal mbaa di ko wan boo nee ca la nga war a ne jéggalee ko jëlale ka na ca leneen moom ba ko yàlla waaw baga nag jubluma ci bàyyi tëkku ni ñuy wax nit tooñ la
nga ne ko bàyyi naa la yàlla déedéet waaye neel fi yàlla rek nee xëy ne boo nee fi yàlla sa mbir yëpp noonu la koy yore it noonu lay àndee gu kaaraange goo xam ne moo koy sàmmal boppam it nag mooy tax nañuy jéggale ak a jéllale ndax yàlla moom képp ku am nañ nit ñooñ képp ku dox jëm ci ñoom da nga mel ni ku dox jëm ci yàlla suñ borom moo wax ni képp koo xamante ni noonu na sama kokk dangaa mel ni ku jëlub xeej jóg jëm si ci man yaakaar naa ne jël xeej dox jëm ci yàlla moom bàyyi ko yàlla su boobaa dana xam lam fay fekk te kenn du ko ko wax mooy tax nañuy góorgóorlu nañuy farloo xam ni bi ñu tànnee ne nun de dañoo tànn dox jëm ci moom yàlla war nañoo kawel suñu yitte bu baax aw tagga ko ŋàññe war naa yem ci nun képp ku nuy dog ak ku nuy jog noo war a yem ci nun képp ku nuy jublu ak ku nuy wan gannaaw noo war a yem ci nun képp kon maa ngi leen di dénk sama bopp fu ñu toll nañuy góorgóorlu nañuy farloo nañu nangoo liggéey nañu nangoo jaamu yàlla sunu liggéey nañ ko fonk kuy jàng nañ ko fonk na ngeen toppatoo seeni wayjur na ngeen toppatoo seenu njaboot yar leen ci diine kenn ku ci nekk na nga sàmmanteeg sa àqi dëkkandoo bu lor sa mennum dëkkandoo ci say wax wala ci say jëf wala ci say melo no xam ne nag suñ dund gépp biñ ko joxee yàlla la yàlla gën a yittewoo war nañ koo xam mooy jikko ju rafet ak fépp fu ni foo xamante ni des na fa mën a xame jikko ju rafet loolu nag suñu jëmm yi ci la tàmbalee mooy xamal li ne leen ci sunu kanam day liggéey yu bare ngi fi waaye liggéey ba kenn ku ci nekk na ko tàmbalee ci boppam mooy yéene aw yiw di wax aw yiw tey jëf aw yiw te di ko meloo te muy dëgg ci nun te yàlla rek lal ko bul ca bëgg aw tagg bul ca ragal aw ŋàññi bul ca bëgg a wéttal bul ca ragal a wét ndax yooyu yépp kiy dox jëm ci yàlla wuru ko def yow dong nekk ca yoon wa ak ñëpp na ca ñoo war a yem ci yow képp moo la cay tax a jariñu la ca desit moo di soññee ci ab liggéey ak yooyu yëpp day mel ni lu ci bari matatu ko nit moom doxal ca yoon wa rek ñëpp di la séen képp kuy boroomam xel dana xam lam war a def ci jëf ak wax na xam ne nag noo ngi door a nag bëgg a dox jëm ci liggéeyal sunu borom jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jaarale ko ci Sëriñ Touba bari na ci loo xamante rek mëni su ko waxtaana waaye bu feeñee ñëpp gisandoo ko ndax loolu wolof day wax ne li ne ci kanam rawul ay gët waaye nu xam ne daal nun daal suñu yitte jépp mooy luy jëme kanam lislaam te di ko sellal te di ko leeral ci lu dul xëccoo ci lu dul ŋaayoo loolu na ko ñëpp xam loolu it maa ngi soññu bokki taalibe bi yépp kenn ku ci nekk góorgóorlul farlul ndax li tax nangoo liggéey am solo mooy lu ñuy jëfal yàlla da nga ca bokk te nit ki su nanguwuta liggéey du am lenn loo xam ne da nga ca mën a téye sa ragal yàlla man caa taxaw say wayjur man caa taxaw sa njaboot man caa jëfal yàlla dara loolu liggéey moo ko man kon kenn ku ci nekk nay góorgóorlu bu baax ci liggéey ba muy def kuy jàng it na nga fonk sam jàng ndax mbooleem yi li ñuy aajowoo ci liggéey jàng mooy tax nit man ko kañ soxla ca toolee nga xamante ni ab ingénieur la ci wàllu mbay kooki su ko jàngutoon ba àgg foofu duñu mën a xelal ca loola duñu ko mën a taxawul duñu ca mën a taxawaay ba ca war muy maasu sëñ Baye Cheikh ñun gi ñi nga xam ñoo féete ci wàllu architecture it ku ne xam na ni jumaa kenn mënu ko def te amoo architecture ku ne xam na ni kenn mënut a def institut islamique te amoo architecture kenn mënut a tabax yooyu yëpp te amoo ingénieur génie civil yooyu yëpp ba tey ñi jàngale mooy tax kenn ku ci nekk la nga nekk na nga ko fonk ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu jokkaloo it loolu it ku ne xam na njariñ li mu am yaakaar naa ne ñoom sëñ Baye ñi ko yore xam nañ li may wax bu baax a baax a baax ndax liggéey bii ñu def li ciy jot ci adduna bi ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll te fuñ toll ñu ngi jokkoo te lay tax ñu mën a jokkoo ba yëg loola ci seen jëmm dégg wala ñu gis loo xam ne wóor na jeexital la ci seeni xol ñoom liggéey yooyu buñ ko defutoon loola du mën a nekk te loola kenn mënu koy def te jàngoo ko wala nga xam ko kon nag nanu bokk góorgóorlu nun ñëpp di wattandiku tooñ tey jéggale ak tooñ te nangoo jaamu yàlla te nangoo liggéey te yéene ñëpp jàmm aku yiw loolu mooy li nga xamante ne mooy suñu warteef nun ñëpp maa ngi leen koy dénk kenn ku ci ne fu mu nekk na fa doon roykaay yàlla noonu yàlla bokk taxaw te bokk nu sàmm te bokk nu aar
bokk na defal gudd fan lool ak wér lool ak mucc lool ak mujj gu rafet lool ak xéewalu yaatu lool nag ba yéene yeeg naali ci sunu kanam yépp nu bokk jëf ci lu kawe seen njort day mel ni nag lu noppi la bari na ci loo xamante lu noppi la ba noppi daa mel ni mbaar mii nu toog rek mi ngi fi woon naka jekk lool nag su ma koy wax day mbirum sunu borom dudut man waaye day moom waxtu ne ma di ko wax waaye mbooleem lu may junj rek bu ñu doxee bët yi dana ci tege te lu nopp lu mu dégg nga dem ba bët sa bët tege ca làmb ko man koo daj lépp noonu la mel day lu nopp ba noppi kon nag nañu góorgóorlu nañu farlu te ñaan yàlla dimbali nu li yàlla sottal ba noppi mu boole nu ca ña nga xamante ni ñoom ñooy ñoo koy sottal waaye yàlla na ko yàlla def saxal ànd bi te rafetal ko jërëjëf jëf salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na leen sama borom teg ci yoonu jàmm yaa ok jërëjëf wa ma qaalakum inni ujahidu sadiqun inni liwajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bituqan hadan khadiman wal muhaymin zahidu inni lahu habdun khadimun li nabi wa huwa al muqaddam wa sabihu zahidu salah alayhi bi alihi wa sahbihi bi salamihi rabbun ilahun wa